Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ganna bu ñu sante yalla di li ci non sallallahu alayhi wasallam sey bi ñu lay xiar ñu lay ñaanal it di sax nga ñaanal ñu di ñu mbolo bi yeb len bay ci turu comité bi nga xamne ñom nga denk liggey gam gi muy federation al basira fillah ki se kay mor ko jam dari bi liggey bi ngi den kon mu ngi liggey bi nak dafa am ñu ci andalon muy suñuy kalifa meru kay mor di apply cisse ak sun préfet bu mit na sabax di Ibrahim Sow mi taxaw ci lool nak luñ man ak luñ manu luñ man def nañ ko luñ manu di yem nañ dëgg ñu séré la né lañ la waxon ci biir Abdoulaye Cissé bëpp kërëy bu yobbu fuñ ko mëna yobbu moko visé lu ñak ñak jot bu gamo dessé wér ubil nañu ay buntam ubil nañu ay téléphonam ñak jotam dé bu boba ñu dootuñ ko xam taxaw na ci lool ku kay wara dem dem na fa gërëm nañ ko sant nañ ko nang ko ñaanal yalla suñ su préfet bu baax bi di Ibrahima Sow nga xamne moko yelif buñ joge ci mom lañuy taxolu bañ démé lam wax moy dañu laaj ñi wax tom par tom lepp ko jam ba mu paré lepp taxaw na ci ba lepp rek lé comme ni mako waxé ci biir légui kon su préfet ñu lay sant di la gërëm diko séré sëriñ sa taxawaay rafet na fii ci kër jàmm rafet na fii ci sa kay mor kër jàmm rafet na ci kay mor yàlla yàlla yokku la te sàmm la sëriñ bi mu ngoo man ko ñaanal yàlla ñu gërëm itam nag suñu baay muy suñu baay ba Alaye Keba nga ka xam ne mooy borom dëkk lépp la taxaw comme ni ma ko waxee woon rek bu ñu jaaxle woo ko téléphone rek mu ne jaar leen fii jaar leen fii jaar leen fii kon baay yàlla lañ fi yàgg lool ànd ak wér dara jaay rasulullahi su pare ba ñu ngi gërëm duwaan bañ bindee yët la bañ demee de lépp la ñu nangul ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm nga jotaloo nañu ko ñu ngi gërëm itam chef oye foore wax dëgg yàlla jëfee lu ñu dara rawatina si la mi nga xam ne moo nekk fii ci commune kay moom bi ñu demee ci moom daf ñu laaj ma wax ko mu ne ma amul benn problème lépp ñoo ko bokk ba liñ bëgg ci mag yëpp am nañ moom it ñu ngi koy sant bu baax ak kilifaam la ko seedeel ñu ngi sant nit sant itam birga gendarmerie muy mbay bañ fa demee waxtaanu yaatu la waxtaan ak ñun am naa yaakaar ne accès guñ waaye ñu ngi ci yoon kon moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ndax yaatal nañu wax ak ñu bu yàgg gërëm itam ki nga xam ne moo yilif vétérinaire yi nekk ci département Nioro biñ ko bindee bit loo mi nekk kay mor dafa oo sëriñ bi woo loo loo ñëw na fi démb seet jut gi bañ leen lor tey xëy na fi biñ leen loolee ba noppi mu xool yàpp kon moom it li ko war yëpp def na ko ñu ngi koy sant di ko gërëm di la ko seedeel di gërëm itam nag sénélek bu ñoro kilifa ga di Diallo wax dëgg yàlla comme nu ma la ko waxe woon léegi démb ñëw na fi yàgg fi lool lépp luñ bëggoon rek def na ko yaakaar naa ne tànk bi leer na nañ gisinteer baa ngi nii la yoree biñ ko fi wàccee ak bi ñooy tànt mat na ñeenti fan ñi fi installé woon ñëpp am nañ contrôle
liko war yeb def nako boole ko taal ba tok ñew siara señ bi waxtaan mom kon momit ñukoy sant bu baax lool la nga jottalal ko prefet mu jottalal ñuko lako sant nañ gërem nañ liñ bëggoon lepp am nañ ñi ngi sant itam abdou assine ndoy moy technicien bi nga xamne ak mune moy joge dakar ñew ful lamp war dem rek mu yobbu ko mom ak équipe mu andal suñu rak yi ak suñu doom momit ñukoy gërem bu baax diko sant diko ñaanal yalla lool lañu sétal la ñi ngi gërem itam médecin chef yakana waxtanon na ci lu yatt waya jokona amir kay yeble na fi indi ay karab ku fa dem ñu faj la momit biñ ko yebal la fi ño xamne ñu ngi bok ci couloir wu tel nañ fi ñew ñu gis pour jappale nit ñi loli mi sérel la ko ne taxaw nañ ci bu baax eh wa tabarakallah poste santé bi ñom yobale nako momit amed gay yeble na fi ambulance baangi non taxaw ku am lu lo met da nga dem ñu faj la rombe fi ñu tek la ci yobul kay mo kon koku ñu koy sant ñu koy gërëm ko ñaanal yalla ñu ngi sant itam keba cissé mi nga xamné moy président ak form ci sa kay mo lepp lu ñu ko waxon rek def nako dem ba tay ndox mi nu neex way jëfëndé ko kan ñangi sang ñu di naan ta fay ci ka loolu ñu leen ci sant dina ko séréel né ati bor bi diko war yépp def nako fa tabarakallah ñu ngi sant itam RTS bu Kaolack momit bañ fa démé Mahmoud lañ fa fekk Mahmoud ñang fa tabarakallah mu taxaw ci ñun ba gamu gi tey jël giñ ko jël da ko yobbu ñu joxaw ci ben dërëm kon liko war def nako momit ñu ngi la koy sédé fa tabarakallah du gërëm itam fagal FM bu ngada suñu doom suñu rek ay sopp cissé mo fi ne pour jël gamu gi Ibrahim Omar Ndiaye mo ko yebal Modou la doon jokkor lepp jallale lañ ko ñew na pour jël gamu ko vite ñukoy sant suñu xarit lañ suñu soppé lañ di la ko sédel ñi ngi gërëm itam comité de santé bu Kaymor suñu rak ali ñang jité ko ñomi taxaw nañ ci leen war def nañ ko ñi ngi gërëm cameraman bi nga xam mo jogé Dakar jogé ci télé bi ñu wax TFM wa tabarakallah di sunu soppé sunu xarit lamine dien wa tabarakallah dem ba légui noppalu wul momit mo ngi ni répétal le game lool ñi ngi gëreum itam mamour cissé bu ci sa kay mor affaire sunu rak la waye bis bi bu jotté wax fune mu may wo bu ngeen tollu ndax dem ngeen su préfet lepp lu ko war ko fi jappu ne ci yalla yalla jappalé ko fa tabarakallah o ñu ngi sant bu baax borom dekk yi cheikhou ndjay bu kay mor mu ngi ni ñu koy sant bu baax téw na ci mbolo mi sunu bay mo sunu gay mo ngi joge temple jamono bi fa tabarakallah ñu ngi gëreum e kilifa diine yi nga xamne téw nañ ci jotaay bi ci kilifa ke ci ne ci bopam muy imam laaji keba mbu ci se bu ci bu kay mor doom la fi bal ci tuba ba legi mo ngi fi e serigne alfahim ba bu ci tuba lor ñew na fi suba bay ousman bay radio man jallo mo bi taxaway bu dekk bi ñu koy gëreum bu baax dina ko sédel e serigne abdourahman ci lakhar wa tabarakallah imam ba ci cisse ak imam ba bu ci te kay mor ñomit ñu ngi fi fi neew di yonne na isa ba di imam di ba kay mor wa tabarakallah serigne fatou touré suñu bayyi fe señ e wa tabarakallah serigne keba modou bu son korong mu ngi fi ak wa son korong yeb wa tabarakallah ala jim cisse di sa xarit sunu jarba sunu rak momit wa tabarakallah wax na la ko ci nekk ko taxaw na ci lu man rek joxe nako wa tabarakallah ñu ngi gëreum itam xarit sunu rak xarit mamadou aïda bo ci fara feñi bis bi bu joté lu mu gëp dana ko bayyi pour fekké ci ko kon xarit ñu ngi lay gëreum bu baax di la ñaanal yalla waye nak bis bi sa bisu mam la yéna ko mom ak sunu rak momit sidi mohammed aïda
joge ci sokone di doomu sunu bayba serigne omar aydara momit mu ngi tewu ci bis bi ñok mom ñoko bok ndax ben bok gi la bis bi yeen seen bisu mam la lepp lu fi war rek ci la ko wara def ñepp yoon lañu dimbalé ñu ngi leen di sago di leen faaro ndax bis bi lako taral fa tabarakallah ñu ngi gërem itam imam makhtar sidi ci ndaw bambali yoni na fi doomam ci suba ñu koy siar baax diko gërem ñu ngi sant ñi nga xamne ñoo ñu dimbalé ci bis bi ku belli serigne babu kombe ci njargel ñugo gay njargel liu kan ko singayen ah tabarakallah ala usman cisse ci katar ñun ñep jarbar lañ ci kër gi fi taxaway rafet na aliou saxo ci dakar momit lu jitu gamu gi ñew na fi lu jitu bis bi ñew na fi jappale ñu lol ci bis bi ñi ngi deureum itam alaaji papa cisse muy abdourahman cisse ci sekay mor jarbar la ci kër gi dafi talibé alaaji abdou ci katar tabarakallah atam bay ci sekay mor nek ci touba lu ma indi na ko wirut way lepp def nako fa tabarakallah biran sofor ci sa kay mor momit taxaway rafetna modou jey dekk ci mbour momit taxaway rafetna sunu xarit sunu soppe ibrahima touré ndar ñi ko ko xam ci ibou sek taxaway rafetna ñi lañ jota bind bu gudde kuñ tuddon inshallah dañ la tudd ñi ngi sant ñi ngi gërem federation bi ci taxaway rafetna daayri ñepp di leen wor def nañ ci dole ak ci pos te lako fere seigne bi nak la ñaanal yalla di ñu ut yépp yalla ñu am sar ja rasulullah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.